لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. dégg nga dundini politique ci biir l'islam dégg nga jamono bi nga xam ne yonent bi mi ngi dund ak ñeenti xulafaa raashidin yi naka lañ dundee woon politique naka lañ ko doon dundee beneen bi mooy naka la politique jugee ci biti jugee arab yi ñëw ba Sénégal beneen bi moom mooy dégg nga lan mooy relation confrérie yi maanaam këru diine yi ak li nga xam ne mooy nguur gi. alors bu ñu waxee nag lan mooy politique politique mu ngi jugee ci baatu grec bi ñuy wax police nag cité bi lay wax mooy dëkk bi kon buñ ne politique namuñ ci dara lu dul defar dëkk bi moom mooy dundin bi nga xam ne dégg nga dañ koy tëral pour ñu mën a defar dëkk bi pour mu jëm kanam nit ñi nekk ci jàmm amul leneen loolu mooy politique la vie de la cité dégg nga loolu nag dafay laaj dégg nga ñu organiser ay donc ay ñu jël ay décision yoo xam ne dañ koy tëral donc loolu moom mooy politique waaye nag bu ñu politique dafay dépendre ci gox bu ne ak politique am nu ñu koy tëralee par exemple donc Amérique seen politique ci wàllu économie wàllu social bokkut ak France wala bokkut ak nii bokkut ak naa donc loolu mooy wala Sénégal loolu mooy ko léegi bu ñu waxee njariñ li daanaka xaw nañ ci dugg sax donc politique moom moo ñuy permettre ñu teg ay loi ay xaanuun yi nga xam ne dafay tax naka la ñuy fayee salaire yi ñaata waxtu la ñu war a liggéey loolu yëpp wàllu politique la kañ la ñuy jël vacances dégg nga loolu yëpp wàllu politique la donc naka la ñu war a def dégg nga ci wàllu administration wala ci wàllu dégg nga li nga xam ne moom mooy religieux nag ak kañ lañ ko war a def yooyu yëpp politique daf koy tërali du politique la waaye politique mooy tax moom mooy définir maanaam nguur yi naka seen relation nu muy demee réew yi seen relation nu muy demee li ko tënk seen relation loolu politique moom moo koy définir politique moom moo koy définir relation réew ak réew yi nga xam ne nag li ñuy wax démocratie moo fay dox démocratie mooy dégg nga doxalin boo xam ne peuple bi ci boppam ñoom ñoo koy tëral dégg nga ba pare te itam dafay am maanute dégg nga maanaam lépp ci peuple bi tamit lay dellu kenn du ci loru su ko defee démocratie réew yi nga xam ne dañoo am démocratie doxalin bi ñi nga xam ne ñooy élus locaux yi muy président wala maire wala yu mel noonu ñooñu dégg nga peuple bi moo leen di fal su ko defee ñoom ñooy doxal politique bi doxalin bi waaye nag su fekkee dem nañ ba doxal lu neexul peuple bi dañ leen fay jëlee rek indiwaat leneen loolu yaakaar naa kenn du ko jàngal Sénégal yi donc loolu doxalinu politique la léegi nag am na it lu ñuy wax référendum moom dafay permettre benn genre mode scrutin la boo xam ne waaw ak déet rek waaw ak déet pour seet benn doxalin boo xam ne dañ koy tëral ndax peuple bi d'accord nañ ci buñ ne waaw ñu def ko buñ ne déet ñu def ko waaye loolu ci réew moom démocratie la am loolu ci réew moom démocratie la am kon ci gàttal yaakaar naa ne xam nañ lan mooy politique ak njariñ li loolu nag buñ ko waxee liñ ci wax nii yaakaar naa dara génn ci lislaam ndax man lam yaxtama bi umuril mu'minin fa laysa minhum ki nga xam ne mbiru jullit ñi yitteelu ko wala mbiru way gëm yi kooku bokkut ci ñoom kon bu kenn taxawee ne man duma politique wala nangam ak nangam man dama yaakaar ne dafay mel ni doxalinu réew bi wala cité bi wala lekkinu mbindeef yi yitteelu ko kon dañu politique waaye dañ ko defee ci anam bu rafet. alors beneen point bi ñuy wax si muy dégg nga doxalinu politique ci li nga xam ne mooy l'empire musulman mooy dégg nga
jamono bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi dégg nga di doxal waaye dafa traversé ñëw ba jamono bi nga xam ne saxaabaam yu baax yi al xulafaa rashidin dégg nga woon ñu tedd ñoom tamit ñu ngi fi woon loolu la ñuy dégg nga indi seen doxalin politique am na ñu ci càmbar rek ci lu gàtt parce que loolu dafa gudd te mënu koo kii donc la politique dans après le reste on met ça dans le micro. Tu as la clé là? Ouais. Mais je defoon la fii après li ñu dugal ko ci groupe donc ñu ngi doon wax doxalinu politique ci l'empire musulman mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ànd ak saxaabaam yi ñu jugee fi saxaaba yi ñoom jël xilaafa yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dund moom moo dégg nga moom moo warlu woon lépp loo xam ne dafa aju ci dundinu dégg nga dawla bi ak empire bi moom moo doon dégg nga chef de guerre bi moo doon général bi moom moo doon imam bi ci wàllu diine ji waaye tamit moom moo doon doxal politique bi moo doon fal gouverneur yi moo doon saytu administration bi loolu Baye Niass jàngale na ko ñëpp xam nañ ko ñu nga yàgg déglu kasetu Baye dégg nga kon su ko defee yonent bi moom dégg nga rajam maanaam lim toog dégg nga di jiite jullit ñi di doxalin bu rafet di jàngale lislaam dégg nga alxuraan wàcc ak dégg nga mu tëral sunna loolu yëpp nit ñi di ci roy moom dégg nga mu ngi fi nekkoon mu ngi fi jugee at mu ñuy wax 632 donc 570 ba 632 ki ñuy wax Lamartine nga xam ne tubaab la tàgg na ko nee na ki ñuy wax le prophète de l'islam muy Mohammed ñoom loolu la ñuy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Lamartine nee na dans toutes les échelles où l'on mesure la grandeur de l'homme Mohammed le prophète de l'islam est l'homme figurant mu ne lépp lu ñuy nattee mu ne bépp nattukaay boo dem ñu koy natt màggaayu nit mu ne ak teddange nit mu ne boo demee ca njoloxtaan la da ngay fekk ci ñu wax Mohammed kon moom mooy dégg nga yónnantu jullit ñi c'est le prophète de l'islam kon yónnant bi dëgg-dëgg loolu rek ci résumé doy na ñu wax ko moom moo samp dégg nga moom moo indi diine ji dégg nga ci ndigalu borom bi samp ko waaye itamit moom lañ wàccee alquran di nga xam ne moo tey jii nii dégg nga moo waral suñ dajee bi Laylatul Qadri unzila fii quran su ko defee yàlla def mu doxalin bu rafet ba mu fi jógee ku ñu wax Seydina Abou Bakri boobu dond ko Seydina Abou Bakri moom reñam mu ngi nekkoon 632 ba 634 moom ñaari at rek la def waaye lépp lu yonent bi tëraloon dara la ci soppiwul wax na sax ne képp koo xam ne dafa bëgg a tàqale azaka ak woor dégg nga man damay takk xare su ko defee ñooñu ñëpp dinaa dal seen kaw si naa war ne ko dégg nga bul tuur deret parce que ñooñu ñu ngi julli quand même kon moom daf doon diisoo su ko defee da doon diisoo ak saxaaba yi ci lépp loo xam ne daf koy def na aussi ay conquête pour maanaam l'islam yóbbu ko ci yeneen dëkk yoo xam ne amul woon l'islam comme ni ko yonent bi doon defee moom ñaari at la def bi mu fi jógee nag Seydina Omar bun Xattaab moom mooy ki nga xam ne moom mooy ki ko remplacé Seydina Omar moo fi nekk de 634 à 644 Seydina Omar moom moo gën a def li ñuy wax ay conquête loolu ñu ngi koy wax ci arab ay futuhaat moom bi muy dund dem na ba fi ñuy wax Byzance fële ci Syrie Palestine li ko teggee donc Égypte dégg nga def na ay conquête ba dem ci Byzance dem ba Syrie ba Palestine loolu yëpp moom moo ko ratissé dégg nga dàq xale yi xeex ak ñoom def leen ay jullit mooy ki nga xam ne aussi
moom moo construire jumaa ji nekk fële Palestine ñu koy wax Al-Aqsa Baytul Maqdis moom mooy ki nga xam ne moom mooy ki ko njëkk a def Seydina Omar en 636 Seydina Omar tamit mooy ki nga xam ne moom dégg nga moom moo xeex ak troupe yi foofa ca Irak dégg nga ci dëkk bu ñuy wax Xadisiya su ko defee yóbbu fa diine l'islam dem na ci reyam l'islam dem na ba Andalousie mooy Espagne fi Espagne nekk léegi loolu yëpp liggéeyam la mu nekkoon koo xam ne ku am rigueur la woon maanaam ku dëgër la woon ci mbiram parce que dafa bëggoon dëgg waaye itam dafa bañoon li nga xam ne moom mooy caaxaan al faaruq moom jëlul ñu ci delluwaat mu nekk koo xam ne quelqu'un d'ascète koo xam ne dafa dëddoon àddina wax nañ ne moom ci boppam yére mënoon nga cee compte fukki xar-xar parce que nee na man du ma sol yére bu rafet te fekk am na ñoo xam ne ci peuple bi amuñ lu ñu sol wala may lekk ay yàpp fekk ñoom ñu ngi lekk ay som bi loolu yëpp ci maandu te la dafa am lu mu doon jàngale ak ragal yàlla ak dégg nga loolu moo newoon jikko Seydina Omar moom nag bi mu fi jógee Seydina Ousmane moom moo ko remplacé Seydina Ousmane xam ngeen ko moom bon c'était un riche marchand ku riche la woon ku bëri woon xaalis dégg nga moom it bu ñu ñëwee teg tànkam bi Seydina Omar tegoon tànkam def na ay conquête waaye dégg nga moom xilaafaam aussi amoon na ay coow yu bëree bëri ba loolu moom moo waraloon moom it dañ ko rey mu shahid ci biir coow yooyu dañ ko rey mu shahid dégg nga bi mu fi jógee nag Seydina Aliou karamallahu wàcca moom mooy ki nga xam ne moom moo ko remplacé Seydina Aliou bi mu ñëwee ki nga xam ne moom mooy Muawiya ne ko faw nga leeral li tax ñu rey Seydina Ousmane parce que loolu dafa war a leer te moom bëggul woon aussi dégg nga ñuy tuuraat deret parce que loolu dafa juróon ay coow yu bari ba takk xare am ci loolu war a jurat ñu indi tuur deret su ko defee mu nekk mooy reñ bi ñuy wax reñ bu am ay fitna moom moo amoon ci jamono Sénégal bi mu nekkoon koo xam ne ku stratège la ku muus la woon ku ñaw la woon mu góorgóorlu ci bu baax a baax teg tànkam bi yonent bi tegoon tànkam waaye coow yooyu moom moo ko jural bi nga xam ne moom mooy Muawiya dégg nga ak groupe bi nga xam ne ñoom la ñuy wax les dissidents ak xawaarij ñoom ñoo indi ay problème yi tamit moom it ñu faat ko su ko defee yonent bi doon na wax ne mu ne ñoom ñooy ñeenti xulafaa raashidin yonent bi doon na wax ne mu ne gannaaw bu ma fi jógee fanweeri at dong lay xilaafa gi di dox su ko defee li ci des ay buuri àddina rek yoo xam ne dañuy xëccoo àddina mooy ñëw yonent bi waxoon feeñ na bi mu fi jógee dégg nga doomam alxasan moo toog bi mu toogee waaye Muawiya bàyyiwu ko ci mu jël nguur gi ci moom Muawiya proclamé wu nekk buur moom nekkutoon dégg nga nekkutoon xalifa koo xam ne parce que xalifa mooy koo xam ne dafay dimbale askan wi di dox ci seen ay yitte di leen yërëm waaye buur nag moom askan wi ñooy dox ci seen ay yitte dégg nga su ko defee ñoom ñoo lay yërëm ñoo lay liggéeyal Muawiya buur la woon kon li yonent bi waxoon ñëw na loolu aussi dafa jur li ñuy wax ay dissidents ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy chiites yi ak ahlu sunna ba léegi loolu mooy li nga xam ne mooy wér mooy liy wéy ci jamono jii foofu la jógee nga xam ne chiites yi ñoom tam dañuy proclamer ne ñoom dégg nga seen Ali dégg nga moom mooy xalifa yonent bi loolu la yonent bi waxoon waaye loolu yëpp ahlu sunna ñoom nee nañ loolu duut loo xam ne lu wér la parce que yonent bi bindutoon na diw moom mooy sama xalifa te loolu moo waral li ñuy wax diggante chiites yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dégg nga sunnit yi dégg nga Muawiya itam bu fi jógee doomam dégg nga Zayd ibn Muawiya gis nga ko moom moo tombeeg Seydina Hussein moom it mooy ki nga xam ne moom mooy ki faat Seydina Hussein yaakaar naa yi ñëpp xam ngeen lan mooy histoire Karbala mu nekkoon bés bu tiis ci jullit ñi ba léegi ñu koy fàttaliku dégg nga loolu mooy li nga xam ne ci gàttal mooy reñu dégg nga xulafaaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fële ca arab yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon dawlatul islamiya ak itam politique bi nga xam ne ñu ngi ko doon doxal
beneen poñ bi beneen poñ bi ñu doon waxtaanee mooy l'islam naka la duggee fi nga xam ne moom mooy Sénégal loolu lañ doon waxtaanee naka la duggee fi nga xam ne moom mooy Sénégal parce que Arabie Saoudi la jógee waaye dafa jaar fi nga xam ne moom mooy dégg nga ñëw ba ci Afrique du Nord jaar fi nga xam ne moom mooy Sahara bi ñëw dugg Sénégal waaye mu ngi duggee Fouta Tooro ñu ngi ko doon wax Tekruur ci boobu jamono parce que boobu jamono bu yàgg la du léegi loolu mu ngi nekkoon ay 9e 10e siècle 12e jamono yooyu la kon islam kon mu ngi jugee Arabie Saoudi waaye mu ñëw fi nga xam ne moom mooy dégg nga Afrique du Nord mu fi ñuy wax d'abord fi ñuy wax Abyssinie Éthiopie yaakaar naa yéen ñëpp jàng ngeen ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko xatalee Màkka mu dem ca Najaasi fekk fa dégg nga ñi nga xam ne ay chrétien lañ mais ñu baax lañ ak histoire bi ci xew yëpp ak relation bi Yonent bi amoon ak ñooñu donc foofu tamit l'islam jëmbatu na fa mooy jàkk ji nga xam ne moom la ñuy wax mosquée an Najaasi boobu mooy jàkk ji njëkk am ci Afrique gannaaw gi nag fi ñuy wax ne Égypte dégg nga ki ñuy wax dégg nga mooy Amar ibn As nga xam ne moom jarbaat la ci ki nga xam ne moom mooy dégg nga moom mooy kii Muawiya Amar ibn As moom mooy ki nga xam ne moom moo dem Égypte dugal fa diine ji gannaaw bu nga xam ne bu mu takkee xare dégg nga donte leen dugal fa diine ji law ñëw ba fi nga xam ne moom mooy dégg nga Libye ay Tunisie Afrique du Nord maanaam ak Libye ki nga xam ne nag moom mooy Uqbat ibnu Naafiya moom moo indi benn armée dégg nga ñëw bi mu ñëwee jaar fi nga xam ne moom mooy désert bi muy armée boobu ñu leen di wax almorabitoun wala almorabit ñi nga xam ne français lañ jàng almorabit yooyu nag dégg nga ñoom ñoo ñëw indi diine ji biñ ñëwee fi ñu njëkk ñëw ci Sénégal moom mooy le Tekruur fi ñuy wax Fuuta la Fuuta Tooro Tekruur lañ ko tuddee woon jamono boobu bi ñu ñëwee nag ñu convertir ñi nga xam ne ñooñu ñooy tukulóor yi saraxole yi ñooñu lañ njëkk convertir su ko defee fekk ay borom xam-xam ñu ngi fa ñu échanger wante ak ñoom dolli leen dégg nga wax leen lan mooy principe de l'islam su ko defee l'islam commencé dugg Sénégal loolu moom mooy genèse bi kon nii la arabe yi ñoom ñoo convertir ñi nga xam ne ñoom ñooy berbères yi ñooy almoravides yi ñoom tamit ñu ñëw dugg Afrique jaar Afrique du Nord bu ñëwee ñu dugg Mauritanie Mali ak empire bi nga xam ne moom lañ doon wax Gao loolu moo nekkoon dégg nga Soudan occidental la tuddoon jamono jooju bu ko defee ñëw na migré fi nga xam ne mooy Fuuta la l'islam duggee Sénégal ci historiens yi alors bu ñëwee nag fi nga xam ne moom mooy Fuuta Tooro dégg nga mën nañ ci lim ay kilifa yu màgg yoo xam ne ñu ngi fa woon ñooñu def ci liggéey bu màgg def ay xare ñoom it tuubal ñi nga xam ne ñoom ay ceddo lañ woon mën nañ ci lim ku mel ni Thierno Souleymane Baal mën nañ ci lim ki nga xam ne moom mooy dégg nga ñoom El Hadj Omar ak El Hadj Malick le premier bokkut ak El Hadj Malick mu mujj mi mën nañ ci lim ay Cheikh Ahmadou mën nañ ci lim Maba Diakhou ñoom ñëpp ay dañ doon livrer ay xare pour dégg nga dugal Sénégal dugal l'islam tasaare ko fi nga xam ne moom mooy Sénégal ba ñu jot ci waaye nag li leen dimbale nag ci tasaare gi mooy daara yi nga xam ne ak daara yi maanaam ñiy jàngale arabisant yi nga xam ne am na ñu doon jàngale arab su ko defee ñooñu ci làkku arab boobu ci lañ jaaree ba dugal l'islam mu nekk loo xam ne luñ comprendre la ñu xam précepte yi xam ponk yi xam li nga xam ne moom lay diine di bañ lu mu bëgg su ko defee
loolu tasaaroo Sénégal mu nekk loo xam ne lu tasaaroo la ci gàttal donc loolu mooy li nga xam ne kon jàngale arab làkku arab dimbale na bu baax a baax ñu doon tasaare l'islam ci Sénégal léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy relation wu dégg nga politique ci diggante confrérie yi ak li nga xam ne moom mooy pouvoir public yi donc waxoon nañ ko l'islam dugg na Sénégal jaaree fi nga xam ne mooy Fuuta Tekruur la tuddoon alors léegi nag mu tombeek aussi dégg nga tubaab yi ñu ngi ñëw dugg si fi nga xam ne moom mooy dégg nga Afrique occidentale mu nekk aussi problème parce que ñoom l'islam frein la woon pour ñoom da leen doon yàqal seen liggéey ñoom dañ doon def le tout pour donc freiner l'islam pour ñoom tamit parce que ñoom seen mission mooy nañ indi ñoom tam seen diine waaye tamit ñoom tam nañ jël suñu économie bi nañ téye suñu économie bi loolu yëpp ñoom seen mission la woon donc l'islam tam dafa nekkoon ay frein waaye kilifa yi ñoom dañ cee xeex bu farouche ci loolu fexe ba diine ji wéy donte ne amoon nañu ay relation ak tubaab yi ñu xeex ci xeex yu métti am na ñoo xam ne dégg nga ñoom it xare nañ ak tubaab yi ci loolu ñooñu xam nañ leen ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne it tubaab yi dañ leen a gaaw a jël bi ñu xamee seen dégg nga seen pexe wala ñu accuser leen jël leen yóbbu leen déporter leen yooyu yëpp am na ci léegi su ko defee noonu la yëf yi tàmbalee tubaab yaa ngi fi coloniser nañu dégg nga l'islam mu ngi fi l'islam mu ngi dox ñoom it ñu ngi xeex l'islam ñu dama dem ba années 60 yi Sénégal jot indépendance donc laïcité ñëw laïcité mooy maanaam nañ génnee diine ci wàllu doxalinu nguur gi administration te loolu yaakaar naa ku ko def ci dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne 96% ay jullit lañ 3% yi ñoom ñoo ci nekk ñu dul jullit loolu du maandute parce que su fekkee dañuy séddale nga jël téeméeri nit jox leen 50% jël ñetti nit jox leen beneen 50% loolu yaakaar naa du maandute su ko defee loolu dafa nekkoon loo xam ne marabu yi ñoom ñu ci bëri ànduñu ci woon moo tax bi nga xamee ne ñu ngi dégg nga def li nga xam ne mooy code civil bi nga xam ne moom dafay nekk ay loi yoo xam ne dafay moom ñooy loi yi nga xam ne ñoom ñooy maanaam ñooy takkee askan wi ci fànn yu baree bari su fekkee ne maanaam yow waaw maanaam su fekkee da mel lu ay takk jabar lu ci yoon wax wala su fekkee affaire fossé lu ci yoon wax yooyu yëpp code civil moo koy définir alors jamono boobu Cheikh Niass daf cee def rôle bu am solo parce que dafa oo kilifa diine yëpp moom moo dawal oto dem ba ci ñoom wax leen ne lii duñ seetaan rek ñu ñëw indil ñu code boo xam ne dara méngoowu ci ak suñu diine du ne diw moom moo ñuy wax nu suñu diine di doxee kon ñun tam foog ñu am ci rôle bu déterminant mu waxtaan ci ak sëriñ si ñoom tam ñu jël ay décision moo tax code civil bi ngeen gis lu ci bëri méngoo ak diine nga xam ne tribunal boo dem sax am na xaadi boobu loolu yëpp ci résultat wu liggéey boobu la jógee pour tamit maanaam jullit ñi loi yi nga xam ne dañ koy tëral ci tribunal bi ñoom tam ñu gis ci doxalinu l'islam alors su ko defee noonu la demee pouvoir public yi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ si ñoom ñoo fi nekk ki yore temporel bi ki yore li ñuy wax spirituel kon ñoom mënuñoo ñàkk liggéey faaw ñu liggéey ñi ki moo yore wàllu àddina kii moo yore li nga xam ne mooy wàllu yàlla kon foog ñu liggéey parce que ñun ñoo bokk dégg nga espace bi ñoo bokk jamono ñu su ko defee ñi nga xam ne ñoom politiciens lañ soxla nañ nguur gi téye ko te xam nañ ne sëriñ si ñoom ñoo am nit ñi fekk li confrérie yi tamit këri diine yi doon na loo xam ne nit ñi dañoo gëm sëriñ si Sénégal ay nit ñu gëm sëriñ ñoo fi nekk kon faaw ñu jaar ci sëriñ si
donc noonu la nguur gi def su ko defee élection yi nga xam ne année 62 nga xam ne problème politique yi amoon diggante Mamadou Dia ak Senghor xam naa sëriñ bi moo ñu gën a maîtriser loolu nga xam ne dégg nga ñii dañoo àndoon ak Mamadou Dia ñi ànd ak Senghor ñu dem assemblée voté benn motion de censure daaneel Mamadou Dia dégg nga Senghor xëy jàpp ko tëj ko dugal ko ci kaso gi moom ak ay àndandoom sëriñ si ñii ànd ak Senghor ñii ànd ak Mamadou Dia donc loolu moo continué biñ demee ba jamono Abdou Diouf Ablaye Wade dégg nga am ay sëriñ yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom marabout politique lañ dañ koy wax ni ouvertement ne ñoom ay marabout politique lañ loolu dégg nga continué ni ko l'islam gisee maanaam politique bu rafet lay doon waaye nekkul dañuy not ay nit ne ñii samay taalibe lañ dama leen di jox ndigal dem leen woteel diw am ñoom ne nee nañ loolu duñ ci dugg parce que nit ku nekk dégg nga yow da nga am liberté ci choisir kan ngay woteel ànd ak ne ba léegi ndigal boobu am na ay sëriñ ñu koy doxee ñu ko tuddee moo xam ndigal wala ñu tuddee ko dégg nga influence ci vote wala nu ñu ko mën a tuddee daal waaye loolu ba léegi mu ngi am na aussi ci taalibe yi ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne lii dafay freiner seen droit civique ñu rebelle wu ñoom dem seen yoonu bopp donc duñ tënku ci loolu donc loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk ba léegi ñu ñëw ba jamono ji nga xam ne mooy jamonoy léegi ji Macky Sall ñëw def 12 ans moom tam nekk koo xam ne ku jege woon sëriñ si la gannaaw bu mu laalanteeg ñoom parce que yaakaar naa dégg ngeen bi muy wax ne sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ ba mu indi woon fi coow waaye ku muus la itam parce que gannaaw nga tuubaat na tourné dem ci kër sëriñ si ku nekk mu tabaxal la benn édifice kër sëriñ bu nekk am na lu mu fa def ñi ay jàkk ñi ay kër ñi ay nangam ñi ay centre ay logement ñi ay hôtel lu nekk def na ko loolu yëpp politiciens yi dañ koy def du ne sama gis-gis du ne mbaax moom moo tax ñu koy def waaye itam en réalité loolu yëpp pour mën a gën a not nguur gi gën a yàgg ci nguur li ci ëpp loolu moom moo tax ñu koy def léegi nag bon point bi nga xam ne mooy point bi mujj toujours ci politique nga xam ne mooy actualité biñ demee ba dégg nga at yu mujj yi am benn génération boo xam ne xam naa li may wax dina neex ku mel ni sëñ Aliou Cissé am na benn génération boo xam ne ay jeunes lañ ñoom dañoo am lu ñuy wax conscience nouvelle dégg nga ñooñu ñoo fël ci langue politique yi biñ ñëwee ñu ne dañuy def lu ñuy wax rupture mooy ñun dañuy tàggoog lépp lu fi newoon foncièrement ñoom nañ dem ñun ñu indi suñu yëfi bopp parce que yàgg nañ fi juróom fukki at wala ñeent fukki at waaye dëgg-dëgg li ñuy def doyuñu loolu mooy rupture. alors loolu lañ ñu mën cee citer parti bu ñuy wax PASTEF man boobu boobu PASTEF damay def analyse comme benn conférencier buy def analyse. alors PASTEF boobu gis naa Ousmane Ndiaye mu ngi muuñ PASTEF boobu dafa nekk ay jeunes yoo xam ne dégg nga ñoom seen idéologie nee nañ ñoom duñ ko. wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiin defuma leen ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk da ngeen naan du ngeen naan defuma leen tim ay jëmm yoo xam ne da ngeen fi sax loolu mooy ne spirituel bi ak temporel bi yëpp fa war a dox. nit ñi war a yittoo wàllu waxtaan ci wàllu yàlla suñu wàllu àddina tim noonu la ñu ko war a lijjantee parce que buñ fanaanee waxtaan ci yàlla yi buñ xëyee ku nekk bëgg nga am dépense te dépense boobu du yomb fekk économie bi doxul fekk réew mi melul ni war a mel te réew mi pour mu mel ni war a mel politique mooy doxal loolu àdduna bi mën nga wax ne lépp politique bu ñu sañoon a wax sax na yàlla day politique loolu moom sañ ko wax ndax boo xoolee l'islam ak privilège yi nga xam ne yàlla dig na ko jàng ko te yàlla yi ku julli boo dee nangam ngay am aljana boo fa demee nangami étage ngay am nangami jongoma ngay am da nga am lii da nga am lii am na ñoo xam ne bër bu seen ñuy fanaan di julli pour am ci étage yooyu
yooyu yëpp boo xoolee sax ñi muñu wax na yàlla day politique waaye xaw naa doy war daal bëri na ci tóori tóori yoo xam ne julli ñi julli yëpp loolu privilège yooyu ñuy wax aljana moo tax mais yooyu yëpp boo xoolee ak doxalinu politique benn la yàlla ñaari pouvoir la sàkk ci àddina boo xoolee diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak iblis maanaam Muhammad ak iblis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla fal iblis ñëw nekk opposant di ko opposé mais nag opposition boo xam ne ci négatif la tegu maanaam opposition bu négatif moom la iblis di opposé wu lépp politique la ba ci buñ gënee xóotal sax nit ki diggante nafsoom ak ruuxam sax politique la parce que nafsu bi ak ruux bi ñoom ñaar dañuy xëccoo pouvoir bi bu ruux bi gagné pouvoir bi waa ji nekk wàllu bu nafsu bi gagné pouvoir bi waa ji nekk yéeféer. billaahi dafa mel na ni suñu jubluwaay yàlla may nañu ko mooy ñi ñu waxtaan nañu ku nekk génne nga sa xalaat te kenn dënnam jógu si parce que en fait amul njëriñ est-ce que jullit war na def politique man gëm naa ni jullit moom politique lu tax diine bi àdduna la ak àllaaxira politique mooy organiser wàllu àdduna politique moo war organiser wàllu àdduna diine bi mooy organiser wàllu àllaaxira même moom mooy dimbali itam àdduna bi ni ñu ko organiser lu tax diine bi moo gën yaatu àllaaxira moo gën yaatu lu tax fii lañ koy préparer ci àdduna man na dama gëm ni jullit yi ñoom ñoo war a def politique ñu ragal ñi yàlla laa wax boobu ma sax jullit ñi wala ñu jub ñi ñoom ñoo war a def politique ñu jub ñi nag am nañu ci diine yëpp te bëgg naa mu leer am na ci jullit yi am na ci chrétien yi am na ci ñeneen ñi am na sax si ñu xam ne gëmuñu dara muy communiste yi am na ñu jub mooy da ngay nekk homme de principe loo xam ni jomb na ñu fekk la si lu sa gëm-gëm ak sa pas-pas loolu mooy jub politique dañ ko yàq Sénégal ci dégg-dégg bi mais lu mu tekki mooy organiser cité bi pexe ñu ñuy organiser cité bi ndax nit ñi mën nekk ci jàmm cité bi développé loolu mooy politique mais Sénégal dañ ko def ay pexe ak ay njuuñ njaaj yooyu def ak muus yooyu def ba nga nax ba nga falu ba nga nax ba nga am ba nga nax ba nga tekki moo tax jullit yi ci bëri ñoom bànnañu politique wax naa ci benn télévision su ko jullit ñi bàyyee te jullit yi ñoom ñooy fal ñu jubul ñi kon kañ lay réew mi di soppeeku si quartier yi d'abord si village yi d'abord waxuma nañ créer parti politique man soxlu ma loolu si village yi bu ñuy tànn chef de village ñun xamante nañu fal ku jub walla bu ñu falee ku jub dana jubal bu ñu jógee ci village yi ñëw ci communauté rurale yi nañu fal ku jub bu ñu ñëwee ci mairie yi nañu fal ku jub bu ñu ñëwee ci député yi nañu fal ku jub bu ñu ñëwee ci président bi nañu fal koo xam ne yaakaar na dafa jub bu jubulee bu ñu demee élection ñu daane ko te suñu falulee ñu jub ñi fal ñu jubul bëgg ñu jubal du am mukk parce que mënu ko koo xam ni jubul nga bëgg mu jubal mënul loolu moom mënul jubal lu ma mën mooy jubali bu mu nekk bi kon julli bi suñu waxee ñu jub ñi bu ñu waxee man bëgguma politique ndax léegi ñi ngi fal ñu jubul ñi te ñooñu ñoo leen di élite te ñoo yàq
kon suñu daara yeeg oustaz yeeg intellectuel yeeg ñu nekk si village yeeg ñëpp ñu jub nañu falante ñu dénkante réew mi gii moom mooy tax suñu réew mën développé man loolu laa gëm naa itam ni toll nañu si lu bàyyi doon wax l'Afrique aux Africains bàyyi bu mu koy wax dafa doon tontu benn tubaab Senghor moo ni je ne compte pas en faire mën nañ leen génne si diine l'islam mais mën nañ leen def ay mauvais musulmans julli di bon le faire développer thèse bu mel noonu bàyyi tontu ko wan ko ni fii te loolu dootul dañati mu ne l'Afrique doomu africain Afrique ñoom ñoo koy yore fekkee ñoo koy yoree itam te jubuñu amul njëriñ dëgg la nag dans le mouvement mondial ñaa ngay xalaat nu ñu contrôler suñuy réew nu ñu defee unité africaine bu bàyyi doon wax panafricaine nu ko doon waxee fi ngay xamee ni Cheikh Ibrahim mooy aji matuwaay jamono lan la tekki moom rek la diine ak charia ak tarixa may muy jonjonteel homme politique yi parce que Mawlana Cheikh Tijani radiallahu anhu dafa tere nitu yàlla yi ñuy jaxasoo politiciens yi Cheikh Omar Fouti bind na ko sirement mu ni sëriñ si bu ñuy jaxasoo politiciens yi parce que dañ leen yàq kenn lu ñu mënul yàq mooy kaamilu las mën na jaxasoo ku ko neex imaanam kenn fi ñoom mënu ko yëngal kenn mënu ko jox li nga xam ne doy na ko moom loo ko jox mu jox ko miskin yàlla yi kooku mën na jonjonte ku ko neex bu loolu danger bu mag la pour sëriñ si ñuy jaxasoo comme politique gis nañu résultat bi day résultat bi kon yaakaar naa politique yi sëriñ si wax am nañu droit def politique nag bu leen neexee ñu def politique ci société bi la ñu nekk société bi si diine bi la bokk organiser ko si diine bi la bokk bu leen neexee ñu def politique mais bu ñu demee bay def politique itam nañu xam ni mën nañ leen wax lu nekk daañu dégg lu nekk daañu leen dëkkal si kër yu ñu dëkku ils sont libres de faire la politique fekkee nu ko Mawlana Cheikh Tidiane waxee Cheikh Omar Fouti waxee noonu sëriñ si waruñu jaxasoo politiciens yi nañu seet ñoom seen limite ak ñoom fan la mën yem sëriñ si seen bopp seen laamisoo politiciens yi nañ ko wutal limite boo xam ne ñoom duñ ko jéggi buñ fa naree jéggi ñu taxaw parce que du politiciens yi rek yore wuñu responsabilité politiciens yi rek ñu ngi yore responsabilité politiciens yi ak responsabilité population te day Cheikh nañu wax ni njaaxaan lay tëdd waaw ndey Cheikh waaw njaaxaan lay tëdd te ñoom ñooy les régulateurs de notre société mu neex ñi ñu mu naqari leen ñoo yoree société bi te dañu war effectivement nekk conscient de loolu ba benn taalibe doo xeeb si sa kilifa yal na yàlla defal ñu loolu na yàlla defal ñu loolu sëriñ bi nag dana xam itam lu taalibe bi xamul tax muy wuuteeg taalibe bi position comme les forces de l'ordre daañu xam li nga xam ni population bi xamul ko te duñ leen ko nettali comme le pouvoir daañu xam li nga xam ni population bi xamul ko te duñ leen ko nettali kon dama gëm ni taalibe fekkee taalibe dëgg la day topp sëriñam loolu laa gëm munoo ko wane jox naa la sama àdduna ak sama àllaaxira wante politique bokk si kon ko mu loolu te gis naa 1952
Mawlana Cheikh Ibrahima ñu mu santoon nañu def loolu ñu bañ gis naa fu mu mujj baaxul wante moom mooy kaamilu as taalibe amul looy tànn pour man sama sëriñ bii bu ma waxoon léegi tëbal fii nga ñëw wuusi wu fii laay aw de te dara du ma si fekk benn bés ma nañ ma annoncé fekk ñu ngi toog fii di wàccee kaamil ñu ne ma ñëw na dama na woon loolu moom teyu ma ko sax dama woon jéggi si mur bi nii waaw parce que doo ko jox sa àdduna jox ko sa dund parce que sànq maa wax Thierno Ibrahima ma ne ko dañuy wax ne na nga joxee loo gën bëgg si àdduna ñi yaakaar ni alal la ñuy wax déedéet sa bakkan la ñu wax te doo am yàlla ci joxe woo sa bakkan du alal de ñun bëgg nañu alal de mais bu yàlla di wax ni joxee leen lu ngeen bëgg gën bëgg ñu wax nii mooy sa alal ak naa déedéet sa bakkan ngay njëkk joxe boo joxe sa bakkan dara des si tekkiwul itam ni sëriñ si ak muqaddam yi lu leen neex la ñuy teg taalibe yi na am la mission dana am diisoo dana am waxtaan dana am conseiller si sëriñ dana am bu dogal ci dara rek fekk si ko xamoo lu tax mu dogu ci loolu bu si dogoo day fekk si ko c'est vrai mu ni njuumteem doonte loolu njuumte la moo gën dëggu taalibe bi c'est-à-dire du may wax mooy ruuxul ëdëb nañ ko def bréviaire mooy téere bi nga xam ni danga koy jëfee bés bu nekk danaa wax si conférence bu kaar ñaan yàlla na ko yàlla dafay mbaax ma ne ñun doy nañu rek tàggatal ak tarbiya suñuy ruux téere bu bàyyi bi def ruuxul ëdëb dara manqué aussi 60 et quelques lignes 60 et quelques phrases ku bëgg am yàlla ku bëgg jëriñoo li Cheikh Ibrahima indi ku bëgg nekk aarif billah te am yàlla waxuma xam muzaakar mi de ismu zaat ismu maxtar xaqaay am na déedéet loolu escalier la bu lay yéegee si yàlla da ngay jëfee boobu la def lépp metti na parce que bakkan lay jëflante taalibe amul lu muy tànn muy tànn fekkee wax dëgg ma nag yàlla taalibe amul lu muy tànn gis nga jamono ji ñu nekk tey bàyyi dana bañ yónni doomam balaa doom bi di bañ muy alku bàyyi dana bañ yónni doomam parce que mën na ko yónni xale bi gàntal loolu kawaas da day dal noonu la mel si diggante sëriñ ak taalibe ki nga xam ni jiitu nga mbooloo bàyyil xel ni mën nga sant sa taalibe mu bañ ko def te musiba la pour taalibe bi mën nga digal sa taalibe mu bañ ko def te posan la pour taalibe bi moo tax Cheikh Amat Tidiane dafay wax nañu nooyal jëmale si taalibe yi te ñun loolu lañu fekk suñu sëriñ bi def suñu sëriñ loolu la ñuy fekk muy def amaa nag modèle si wàllu gouvernement man gëwuma dictature gëwuma laïcité gëwuma ko man gëwuma 2-3 mandat man 10 mandat sax gëwuma ko lu ma gëm mooy tànk yaa ngay jubal nañ la fal boo jubal la ñu daaneel man loolu laa gëm laïcité Napoléon moo ko indi bu mu demee ba jàng en Égypte bu mu jàng alxuraan bu xam Yonent bi lu wax ci hadis yi yëpp moom moo dem mu bind code civil foofu lañ jëlee laïcité man gëwuma ko gëwuma itam ni jigéen mën na nekk président de la République gëwuma ko Yonent buñ ko waxee ni am na benn jigéen bu falu ci nguuru Kisra la yaakaar naa benn bu daan woon ñu ni jigéen moom moo ko falu léegi buur mu ne yàq nañu seen dund effectivement réew mi dafa tas hein doomu Ani Sharwan yaakaar naa moom moo falu woon Yonent bu mu ko yëgee dafa ni yàq nañu seen réew dégg naa ci sama làmmiñu sëriñ mu ne mën nañ ko fal responsabilité bu nekk député ak président assemblée ak mais bu mu yoree la dernière décision
mënu ko loolu mënul nekk xalifa yàlla parce que luy def li xalifa yàlla mooñeewul ko loolu moom ruuxu bi ñu ëppoon ci góor dégg nga sifa ak ismu duggalante bi moom mooy xilaaf ñu rocc ci moom benn faar boobu mooy jigéen kon matadi la ko yàlla bindee amaana bi mënu ko gàddu mukk te amaana bi mooy tax na nekk xalifa yàlla kon man gëwuma ni jigéen mën na nekk président te gëwuma sax dana am suñu réew suñu yóbboo ñu ni arrière laa sama yoon nekku si suñu yóbboo ñu ni archaïque laa sama yoon nekku gëwuma itam genre man lu ma gëm mooy ku nekk loo yelloo nañ la ko jox amaa kilifteef nag gëw moo koy joxee loolu laa gëm lu ko yàlla waxee si alxuraan lu ma bëgg si góor ñi loolu laa bëgg si jigéen ñi si diine ci sax wante nag teg naa góor ñi teg naa responsabilité jigéen ñi si loxo góor ñi man loolu laa gëm am na nag ay góor jigéen yu am taxawaayu góor seen biir kër doon góor lañu di jigéen yore dépense di la dundal di la wodd di dundal say doom yow góor gi foo waroon taxaw jigéen bi taxaw foofu kooku góor la si kër donc am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy doxal suñuy réew bokkul ak suñu caada dara bokkul ak suñu culture dara tubaab yi ñoo ñu ko imposé démocratie bi ñuy wax Sénégal moo njëkk a nekk démocratique ak France ak yeneen réew tubaab yëpp soo jëlee la révolution théocratique du Fouta de Souleymane Baal 1776 ou 74 moo bind constitution première constitution moom moo ko bind ci kaamil bi la sukkandiku wane alternance nu muy amee wane nguur nu ñu koy sopparñee wane kan la ñuy wax fal mu ne bu leen tàll ku ñuy fal mukk ndax juddoo tànn leen ku ragal yàlla ak wuttu alxuraan doonte jaam la tànn leen ku ngeen fal ko mooy loolu mooy démocratie ah oui loolu mooy démocratie man ku ma gën sama exemple man si diine si nguur Umar bun Xattaab la man Umar bun Xattaab moo symboliser lépp lu yonent bi bëggoon si buur si gouvernement si démocratie Umar moo ko tax loolu moo ko may mu mën fanaan si mën nelaw si taatu garab de population bi yëpp di ko am di dem mu ngi lal benn sijaada ba mu tax si yaramam buurum ñëw nuyoo di laajte yóbbu leen ma seen buur ñu ànd ak moom ba si moom ñu ne ko ma nga ne ma nga kii tëdd nelaw moom mooy suñu kii mooy seen buur ñu ne mooy suñu buur de njub moo ko may Umar bu juumee boo ko waxee ni daanu nga fii day wax ni daanu naa bu ko Alxuraan moo tax bàyyi wax na ko wax na ni dëgg tuutil ma suufeel ma moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na fu mu amee dégg nga fan suufeel ma te dëgg yëkkati ma loolu moo ëpp lu ma am Umar noonu la dundee tout ça bi suñu amoon buur yu mel noonu suñu réew si jàmm lay nekk lu koy mayee nag ñu tànn ñu jub bu ñu tànnee ñu jub yàlla dana indi naataange si réew yàlla nañu yàlla may ñu fal yaakaar bu ñu am si ñoom yàlla bu mu tas am nañu mos ñëw si man fële Dakar am nañu ko fekkee sax sama waa kër
am na lu ñu doon jëflante bu ñu waxtaanee ba pare dama leen te lu mu leen waxoon dafa mel ne yàlla daf ko def dama waxoon waa ji yow daa falu daa nekk maire yàlla dogal mu nekk maire wante banaa loolu banaa wax yooyu parce que yorewu ma ko yàlla defoon leneen rek ma am gàcc wala ñu gàcceel tarix bu mag bokk bi banaa loolu bu mu ko waxee da ngeen falu yàlla dogal ñu falu balaa ñuy dem ma ni leen wax leen Sonko mën na jot si nguur gi wante ñaari at amu leen lu ëpp xale yi dañ leen mu ñëw lu ëpp ñaari at mukk parce que seen yaakaar si yéen dafa kawe. Les jeunes là ils sont très pressés et ils ont raison ku dugg si bateau jagal ngay dem te mu jagal la sa bakkan munoo toog ñaari at yoo da ngay mën kon su ngeen faloo rek su leen yàlla joxee nguur gi te yàlla moo koy joxe fexe ne ngeen jubli si problème jeunes yi yombul itam yombul c'est l'un des problèmes les plus compliqués du Sénégal lu tax mooy type de formation bu ñu système colonial jox ba léegi man jàngalekat laa woon moo dul développé réew mi dangay nekk instituteur wala nga nekk prof de français wala nga nekk prof d'anglais wala nga nekk philosophe wala nga nekk et cetera littérature la ñuy jàngal wax moo tax wax sa xalaat yu bëri système d'éducation bu nekkoon comme ñu bëgg a développer réew mi très tôt la ñuy jàngal xale yi métier jox leen formation générale ànd ak métier développer science yi développer technologie yi loolu bu amoon jox xale yi liggéey day yomb démb maa ngi wax sama soxna bu ñu recenser xale yi au niveau national nom prénom adresse métier ku ñu laaj lan ngay mën liggéey dafa ne mënuma liggéey dara buñ la bëggee jox liggéey te mënoo liggéey dara nan lay sottee te lii mooy dëgg nag parce que xale yi xamuñu dara jànguñu dara ñu si tànn mooy mécanicien yëpp ouvrier nangam ñooñu ñu ngi seen place de liggéey mais ñu ëpp si jeunesse Sénégal amuñu métier kon c'est un problème très compliqué ñu takkaayu dëgg moom mooy tax ñu mën réussir te seen stabilité réew mi si loolu la nekk il est vrai que mën nañ leen jàngal mbay mën nañ te mbay mooy développer réew nag am nañu suuf am nañu ndox dégg nga volonté politique bu ñu ko amee question boobu yàlla mën na ko woy fa teewal ba may tëj Ndiaye wàccee kaamil la ne Aminata fële si Dakar dama wax ni man maa ngi ñaan politiciens yëpp nañu ñaanal yàlla ñi nga xam ne falu nañu yàlla dimbale leen ñu téye leen kenn si ñun amul intérêt yu échoué kenn muy ñu daanu ñi ak ñu falu ñi kenn amul intérêt réew mi échoué yaakaar bu mag ñi ñaa ko teg si ñoom nañ leen dimbale si wàllu ñaan yàlla nañ leen dimbale si wàllu muñ nañ leen dimbale si wàllu xalaatal nañ leen dimbale si wàllu dooleel leen soo xam opposition bu mu am opposition na am nit ñi nañu opposé nañu wax seen xalaat mais ñu mën ñi ñu xam ñi ñoom ñoo wax seen xalaat ñu wàññi wax seen xalaat si rajo yi amul njëriñ jënd si plus rek lu xew nga nekk technicien te xamuloo ko dara loolu bokk na si lu yàq la nit suy wax day wax lu mu amal xam-xam day wax lu mu mën day wax lu ko wóor malheureusement c'est ça qui fait défaut au Sénégal donc yéen alhamdulilah yéen ngi dans les partis politiques ku nekk si yéen na nekk si fu ko neex mais jot na ñu am président boo xam ni Taalibe Baay Ñas Nigéria nag la war tàmbali Nigéria la war tàmbali munoo fa am plus de 100 et quelques millions de Taalibe Baay te mënuñ fal benn président
c'est pas normal. Ici au Sénégal, il y a des murs qui sont talibans, ils les défendent. Bu ñu nekk ay faiseurs de roi ñoo xam ne da ngay fal rek ñu jàll nañu tànn si taalibe bàyyi ñu jub ñu fal leen ay maire ñu fal leen chef de quartier chef de village communauté rurale nañu tànn si taalibe bàyyi te itam ñu tànn taalibe bàyyi bu jub waxuma taalibe bàyyi rek comme ça taalibe bàyyi déedéet taalibe bàyyi bu jub bu ragal yàlla te am na te ñoo fa ëpp nañ leen identifier ñu tànn leen ñu fal leen yal na yàlla defal ñu ko yal na yàlla wattu leen wattu ñu suñu imaan ñun ñëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Amat Tidiane Chérif barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu barke Mawlana Cheikhul Khadim yal na bu mu nekk suñu mujjum koor dañu ñu woo ko ay at yu bëri ànd ak wéru sal yal na yàlla gërëm suñu yëngutu yëpp lépp li nga xam ne yàlla gërëm na ko yal na yàlla may ñu ñu ci fekk lépp li nga xam ne bàyyi indi na ko te ñun ñu di wax ni ay taalibeem lañu yàlla bu ñuy kenn fekk si leneen lu dul loolu yal na yàlla may mahabba bu wér wala naa Cheikh may ñu mahabba si ay doomam bu wér mahabba bàyyi dafa wax ni su wàññeekoo rek yaa ngi koy xamee si xidma moo tax mu ne mahabba bu dëggu mbëggeel bu dëggu lu résultat am mooy xidma rek yal na yàlla defal yàlla wutul ñu xalifa bi may ko wér bu yaram yokk ay atam ànd ak wér ak tal defal ko njaboot لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.